ci wér novembre atum ñaari junne fukk ak juróom ñaar ci wal fajar yéene kaay mi ñu koy tàmbalee fa la ñuy door ma jóg te fajar wal fajar yéene kaay dem ci États-Unis ak kii di Cheikh Tidiane Gadio ak jafe-jafe yam ci am général bii di Mansour Seck moom nag yoroon lu jëm ci wàllu ambassade foofee ci Amérique joxe na xalaatam ci mbir mi ni daal du yomb yaakaarul ni Cheikh Tidiane Gadio mbiram ngir ñu génne ko ci du yomb naam sax bàyyeegul nañu ko mu toog ca këram nga ca Amérique ca Maryland ngir na xaar fa yoon fukki fan ak juróom ñett ci weeru décembre bii ñu dëkkmal la ñu ko war a àtte moom ambassadeur bi doomu Sénégal bi di diplomate bi wax nag ni lépp loo xam ni mooy double nationalité maanaam ñaari kayitu judd yu mu am moo ko nar a sonal bu dee am na naam sax Cheikh Tidiane Gadio weddi woon na ko ca atum 2012 ci watay bi ñu def fii njiitum réew ci la waxee ni musta am ñaari nationalité bu Amérique ak bu Sénégal ci kii nga xam ni mooy Mansour Seck ba tey ak yeneen xibaar yoo xam ne indi na ko ni nag dinañ def seen kemtalaay kàttan ngir nag mën a génne kii ci jafe-jafe yu mu nekk naam sax jëf yi dina tar lool ci Wolf TV la weddee woon ñaari nationalité moom Cheikh Tidiane Gadio ci émission bu mu fi doon amal si perspective ñu ko doon waajalee wote ci atum 2012 ñu fi doon wodee ay kilifa ñu des ci wal fajar yéene kaay ak feebar boo xam ne nag ci ay pumolee jàpp ñu ni bis bu nekk dina rey lu tollu ci fukki tout tànk fii ci réew mi kon nag jot na ñu jël ci ay matuwaay ndax feebar bu naqaree faj la te sax daanaka waajur ci bari dañu koo xam lu ñu koy moytoo bay teel a jóg ñu des ci Cheikh Tidiane Gadio ndax moom it nee na musta am ñaari nationalité di Sénégal ak bu Amérique weddi da ko ci biir yéene kaay bi di wal fajar page 2 bi fa la ko waxee ci jafe-jafe yi nga xam ne nag seen parti am nañu ko wala tekk tekkaaral ñoom waa parti APR ñu ni am nañu titange ndax tekk gu yàgg mën naa jur leneen ci yéene kaay bi ñu ba tey wal fajari page 5 bi ñu waxtaane ci lu jëm nag ci wàllu menuisier yi defar lu jëm ci lal yeeg meuble ci biir réew mi ni dañu leen a fàtte ci lépp lépp loo xam ne rek moom la leen nguur gi waroon a jox demoon na ba xayma ko téeméer boo jël fanweer waaye daanaka gisaguñu dara tax sax ay bayaalu ñu ko liggéeyee buñ leen ko joxoon it amatuñu ko ndax fu ñu toog ñu nga leen di yëkkati ñuy toltolaan ba menuisier mënatoo koo gis ci biir ndakaaru ak li ko wër. La Tribune yéene kaay La Tribune ci mbirum Cheikh Tidiane Gadio la des ma ñu nag teg ci Amérique ngir mënagoo xoolandi takkal ko ab lam fu mu génn ñu xam ko ndax dañuy bañ ak ci am ci ndax du daw loolee la juge ba taxawoon ca kanamam doon wax waaye tamit Sénégal dina am jafe-jafe ndax jokkalanteeg réewum Amérique ci ko tooñ ñu war laa génne ndax ponk yooyee toll nañ ca muy ay laaju samp ci La Tribune yéene kaay bu tey ci àllarba ji ak nataalu Cheikh Tidiane Gadio fu mu fesaate ci enquête yéene kaay. Antiki yéene kaay ci mbiram la wax ne nag fay na lu cher génne na lu bari ci gafakaam moom ngir nag setal boppam it dina des ca Amérique ngir topp dossier boobee moom ak ay avocaam jël ñu xarañ lool bañ mën ko cee génne ndax mbir mi taq na suuf ba noppi faaw nag mu def kemtalaay kàttanam lu ko mooy poosam dina jeex te der bu saq ba faaw mën na ko caa fekk ci enquête yéene kaay. Laas yéene kaay nataalam la fesalaat ak ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale ñu ne xaw tuut Lambaye Niaw bu ñeent ñi taxawul woon ngir nag jàppale ko ñeent ñooñu jot nañ caa lim ab député boo xam ne moom la bokkal parti luy jot jot na ci biir yéene kaay bi di Laas ñu taxaw ko ba mu taxawee ci kanamu auto atekaay ba ci wàllu juge ba ak doomi Sénégal ba ci nag ñi fa toogal Sénégal teewoon nañu ngir jàppale doomu Sénégal boobu di Cheikh Tidiane Gadio mu am tuuti affaire keneen ku am jafe-jafe ak wàllu yoon ba sax jóbbu nañu ko rëbës muy nag kii di Assane Diouf placé nañu ko sous mandat de dépôt gannaaw bu mu dajee ak doyen des juges moom Assane Diouf fanaan na guddeem gu njëkk ca rëbës Niki Demb kon Assane Diouf ak coow li nga xam ni moo ko topp ñu ni day saaga ci wàllu internet bi ak di toppee naka sudul noonu doomi aadama di yéefit na ñeenti mbir la ñu gàll ci loosam faram-fàcce nañu ko ci réew mi quotidien ñu weesu léegi vox populi ci mbirum Assane Diouf moom it la feeloo réew mi moom it ni audition bi jàlloon na ci kanamu juge bi nga xam ne mooy Samba Sall Niki Demb tàngoon na lool Assane Diouf jot nañu koo dugal ca rëbës kon moom dugg na niru ba li ñu koy toppee ñeenti mbir la bokk na ci jëfandikoo wàllu internet di ci wax naka sudul noonu diffamation di sosal ay nit waaye trouble à l' ordre public indi fit na ci askan wi ak teg ay traduy tegg ni ci ab jëwrin ci biir réew mi ci vox populi muy li ñuy toppee Assane Diouf. Libération moom ci leneen la génn ab dossier boo xam ni waa dig nag ñoo ko mujjee feeñal muy ay ndongo yoo xam ni seen i sëriñi daara ànd ak ñaari doomu réewu Mali di leen jaay jëlee leen fii daal leen yóbbuli bi faram-fàcce bi yëpp leeral nañu ko ci biir mu mel ni nag bu mu jaab dogagul woon ci sëriñu daara yooyu ak ñaari doomu Mali yi doon jaay doomi Sénégal
té ñu tégg leen loxo ab dossier bu yaatu les échos ñëw ca tiwaawon ak waccaayu gàmm gi waaye na xalif bi wax na Serigne Mbaye Sy Mansour ne musuma wax ni kii di njiitu réew mi Macky Sall dina am ñaareelu mandat taskatu xibaar yi ñoo soppi wala ñoo wañar bi samay kàddu teg na ci nag ni duma politique musuma voté bisu wote bi sax ca samay toll may fekk may liggéey xalif bi teg na ci nag ni moom ci teranga la mësa nekk kon dara mënu ko cee tax muy wax naka sudul noonu ci biir yenekaay bi di les échos page 5 bi ak photo natalu kilifa gi ci la quotidien ñëw feelu ko moomit ni xalifu tidiane bi wax na taskatu xibaar yi ñoo soppi ay waxam ñoo ko wiñar bi waaye musta wax ni kii di Macky Sall dina am ñaareelu mandat kon la wax ji ñaari wax la wala sax dañu ko déggul na mu ko waxee muy nag contradictoire si ci loolee le fesal ci xëtu yéene kaayam nee na musu koo wax ni dina am ñaareelu mandat yàlla rek moo xam kii toog moom Serigne Mbaye Sy Mansour di xalifu tidiane ca tiwaawon l' observateur yéene kaay ci la ñëw ni li ma wax ci Macky Sall ci mandawam ñaari point dispension muy nag fesaluñu ko ci biir yéene kaay bi la ne bu dee nag li ma def ak fi ma jaar gi ni ma xoolee ci wàllu internet bi ni ñu ko waxee man sax ak jaaxle laa ci am ba mu jéggi dayo lool ndax ay kàddoom dañu ko wiññeer bi dañu ko soppi moom kilifa gi ci biir yéene kaay bi di l' observateur luy fësal 24 heures dem ci waa won ak masaalikul jinaan ci waxtu gàmm bi kenn ku ci de ak na ngay waajalee bu dee nag Serigne Mbaye Sy Mansour moom woo njaboot gi ci diine ji ñu gën cee farlu Macky Faye moom génne na lu toll ci 2 million ngir nag amal jàmm gu mucc ayib fii ci Ndakaaru ci ñaari cër yooye tidiane yi ak Mouride kenn ku ci ne di waajal bisub sang-sang yi direct info ñëw ci wàllu nag moom beneen dëkkub diine muy Kaolack Medina Baye ak ndox yu foos ya lañ la fa wit waaye tambalit ma jéggi dayoo meggataayu miiru armel ba jaaxal askan wa muy nag dëkkub diine bu am ay jafe-jafe yu bari ci biir yéene kaay bi ak waccaayu gàmmo gi ñàkkum ndox ñaari fan ci wàllu gàmmo gi tàmbali na fa njabootu ñasee ni ak seen mer lool ba jéggi dayoo zoom info yéene kaay moom nag ci lépp loo xam ni moom la ñuy waxtaanee ci wax-waxeet moom la ñu indiwaat ñi nga xam ne ñooy way politique yi tey ñu wax li suba ñu wax lale dam wutali tiwaawoon mën na faa indi ay coow ci wàllu wax-waxeet kenn ku ci ne ak na ngay jàppe kàddu yi kilifa gi waxtaan ak yow ci biir yéene kaay bi di zoom info bu dee l'évidence Mohamed Boune Abdallah John ma dem ak Mohamed Boune Abdallah John ca tiwaawoon moomit dem na fa kàddu ya nga xam ne moo fa yëkkatiku ci yéene kaay bi di l'évidence lañu ko fësalee tey jii ak lu jëm ci wàllu programme boobee di PS ci yéene kaay bi Dakar Times discours ba nga xam ne nag Macron def na ko ca Burkina Faso di waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy ndaw réew Afrique rawatina waa Burkina ponk yu bari ñu faram fàcce ko bokk ci nag soldats yi nga xam ni réewum France dina ko yóbbu ci réewu Afrique yi fu ci mel ni Libye ak coow la fa amoon waaye it wàllu doom yi mu doon wax ni nag bu ñu baree lool suqali fi koom-koom dina jafe yooyu ponk yépp faram fàcce na ko ak ñu di ndaw ya nekkee ca Burkina Faso di ay étudiant ñoom la dalal gun mu yes seeneen tukki stat yéene kaay ci équipe type bi bu dee nag Serie A kii di Kalidou moom nag bokk na ci gën a ràññeeku ci àdduna war ngeen képp Sadio Mané attaquant camp Liverpool bi moom nag amul benn jafe-jafe ak ki nga xam ni mooy Klopp ci biir yéene kaay bi lañu ko wax ñu daroonte ñoom ñaar seen mental festi tey jii suñu lamb fa ñuy jeexalee fa la ñuy jeexalee muy nag ci wàllu bëre simple bi ki nga xam ni mooy nag rëkk moom mooy Messi bi maanaam mooy jël raw gàddu gi te kenn dabagu ko ci jamono ji ba mu amoon ci raaya yi moom la yéene kaay bi wax di suñu làmb yamoo fi ñuy jeexalee dañu amoon yéene yegge leen ko ci wàllu si ñu leexu jamono ci xibaar.